asalaamaaleykum mbokk yi déglu dal leen ak jàmm lu ëpp tuuru te fu mu nekk nii waa Pastef doyal nañu sëkk ci xoxatal ak xoxañal gi nga xam ne moom la ñuy teg ci seen ndodd loolu moom moo tax ba tey jiw ci likaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ñoom ñooñu di waa Pastef daal di ñuy yónnee ab bataaxal ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci biir société civile ngir wax leen jafe-jafe yi nga xam ne ñoo ngi koy teg ci seen kaw waa Pastef ci likaay bii di Sud Quotidien di ñu xamal ne ñoom nee nañu léegi mënatuñu amal ay manifestation ndaxte saa su ne préfet daf koy faral di tere te nag jëfin googu de mën na xajamal lépp lu jublu ci suñu wàll démocratie rax ci dolli ñu ngi bëgg a jël kii di Ousmane Sonko di ko féetale ci benn waaso te loolu moom baaxul dara waay waa Pastef di ci yokk di xamle ne bu ñuy seetaan télé yi wala boog ñuy déglu rajo yi dina am ñenn ñoo xam ne dañuy jël deru Ousmane Sonko di ci teg ay mbir yu doy waar li ni mel moom faw mu daal di dakk loolu sax moom moo tax ba bureau politique bu Pastef daal di yónnee bataaxal googu yenn ci ay kuréel yoo xam ne dañuy saytu ak yelleefu doomu aadama fii ci biir réew mi ñu desandi ba léegi ak ñii nga xam ne ñoom ñoo bokk ci biir Pastef ndaxte coolikaay bii di Tribune mi ngi ñee xamal na ci manifestation ya amoon fa li nga xam ne de moom mooy ca Mbàkke ba mu am ci lu tolloog juróom-benn fukki nit ak juróom yoo xam ne dañu leen teg loxo ñooñu de suñu moytuwulee moom caabi dina leen féete gannaaw coolikaay bii di Tribune sax ba ngay ñëwaat ci lan la ñuy toppeeku ci mel ni Serigne Assane Mbàkke ak ñeneen ñi nga xam ne dañu leen a jàpp Libération du ñu xamal ne kii di Serigne Assane Mbàkke moom moo gën a siiw ci ñi nga xam ne la ñu jàpp fa li nga xam ne de moom mooy ci diwaanu Mbàkke te it la ñu leen di toppee moom mooy ne dañoo bokk ci ab manifestation goo xam ne dañu ko tere woon ak tamit yeneen mbir yoo xam ne daal dinañu koy tekk ci seen ndodd Libération du ñu xamal ne ci juróom-benn fukk ak juróomi nit yooyu nga xam ne dañu leen teg loxo ñeent yi de ay ndongo lañu lu weesu ñooñu nga xam ne teg nañu leen loxo fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Mbàkke fii ci biir Dakar rawatina nag ci biir cité Kër Góor gi keroog tamit amoon na ay manifestation yu fi amoon ba sax ñu daal di jàpp ay nit fu mu nekk ni nag ñeent ñi démb ñu ngi leen doon déglu colikaay bii di réew mi quotidien du ñu xamal ne procureur la mu bëgg moom mooy ñu tëj leen juróom-benni weeru kaso yoo xam ne daal dañu koy tëdd ak fitna gi nga xam ne kon moom la ñu nemmeeku fan yi yëpp colikaay bii di critique di njort ne li ni mel moom loolu la ñu nar a wéyee ndaxte benn at dong de moom moo ci des ngir ñu daal di amal élection présidentielle fii nga xam ne moom mooy ci biir réew mi xëccoo bu tar moom moo nar a am ci diggante ñii nga xam ne kon ñoom ñooy candidat yi ci wàllu élection présidentielle boobu sax dañ ciy des ndaxte enquête yéeni kaay tey ji la mu bëgg a xam moom mooy ban tànk la waa Benno Bokk Yaakaar fas yéene taxawee ndaxte fu mu nekk ni moom bëri na ay kàddu yoo xam ne ma ngay jipp ci biir coalition boobu te nag ñi ci ëpp ñoom ànduñu ci candidature ki nga xam ne de moom mooy njiitu réewum Sénégal di Macky Sall autolikaay bi di la Réveil ne nag ñi bokk ci parti socialiste ci réew mi ak tamit ca AFP ñoom ñi nga xam ne kon ànduñu ci candidature Macky Sall dafa mel ni ne suñu may tuulee duñu bokkaat ci gouvernement bu bees tàq bi nga xam ne Macky Sall fi mu nekk nii ma ngi koy waajal ginnaaw ba CNRA daal di ne tëppeet signalu Walf TV coolikaay bi di la mandat moo ñuy xamal ne groupe Walfadjri ñoom nee nañu nag duñu toog di seetaan li ni mel loolu sax moom moo tax ba am na ay manifestation doxum ñaxtoog toogaanu ñaxtu yoo xam ne dañ ko fas yéene amal ci njaxtelu ay bés bi le mandat kon di ñu xamal ne waa Walfadjri ñoom ab VSD di vendredi samedi dimanche bu tàng jër la ñu fas yéene amal fii ci biir réew mi Direct News moom ma ngay ñëwaat ci jafe-jafe yu tar ñi nga xam ne liggéeykat yi yëngatu ci wàllu hôtellerie ñu ngi koy jànkonteel ndaxte ñoom fu mu nekk nii ba Covid bi ñëwee ba léegi ay jafe-jafe la leen indil rax ci dolli ñi nga xam ne ñoom ñoo leen jiite dàqoon nañ ci ñu bëri tey jii nag ñu bëggaat ci nu mu gën a gaawee ñu daal di leen jël te it seen liggéey googu tamit bëgg nañu ñu yokkal leen seen salaire ndaxte fu mu nekk nii ak dund bi nu mu seeree bëgg nañu nag ñu leen jàppale ci wàll gi ni mel wante dafa mel ni ne patronat bi moom faalewuñu leen loolu nag moom moo tax ba intersyndical bi di singali gouvernement bi rawatina nag ministre du travail ngir mu daal di leen taxawu ci biir colikaay bi di Le Soleil suñu naataango yi tey jii seq nañ ci waxtaan ak Cheikh Hamidou Kane nekk ab bindkat bu ñu ràññee fii ci biir réew mi moom yàggul sax ba ko njiitu réewum Sénégal di Macky Sall daal di joxe raaya grand prix du chef de l'État pour les lettres moom moomu di Cheikh Hamidou Kane di xamle ci biir colikaay bi di Le Soleil ne ma ngay rafetlu raaya boobu nga xam ne moom la ko njiitu réew mi daal di jox ndaxte tey jii njiitu réew mi daf ko sigil na it ku ci mel ni Aminata Sow Fall ndaxte ñoom ñaar la ñu boole daal di jox raaya gi ni mel jeexale ko ak wàllu tàggat yaram rawatina nag ak wàllu lamb ak colikaay bii di sunu lamb ma ngay ñëwaat ci face à face bu njëkk bu amoon ci diggante Modou Lo ak Boy Niang ci seen wàllu daje boobu nag ay kàddu daal di nay jiip ndaxte ki nga xam ne de moom mooy Modou Lo moom daal di xamle ne combat boobu bakkenam la ci tekk Boy Niang 2 di ko xamle ne ñoom ñaar dinañu xeex dinañu bëre combat boobu moom amul négociation moom dafa fas yéene am ndam ci kaw ki nga xam ne de moom mooy
Modou Lo combat boobu nag kenn xamagul kañ lañ ko fas yéene tëgg wante ci diggante ñaari mbër yi moom kaddu yi tàmbali naa jip lii moo nekkoon box jolikat yi li gën a fës ci biir jolikat yi ñu leen di ñaanal njeex te lu bës ak jàmm